عبد القادر والمدد يا جيلاني باز الله أبا صالح يا صاحب البر. ne ko lu la waay wax ci àddina bu dul Muhammad rek dalay nax maa la ko wax yonent bi benn la te moom la yàlla jiital boo ko werantee nag ba dendale ko ak kenn ci bindeef yi na nga déglu jàkka yi mu àtte leen bu ñu noddee tudd yàlla yonent bi lañ ciy teg duñ ci teg sa benn waay bon Muhammad mooy waaja képp ku nekk waaja moo la waajal riir mi nag foor na wax ji bari na Sëriñ Tuubaa ñëw na fii fekk fi Seex Bu Kunta ànd ak Seydi Hadji Malick keroog li ma wax Seex Bu Kunta mooy dikk ma fi wut si wilaaya ñëw ma fi wut sim njàng dikk ma pour nga may ma dërëm ndax am naa ko dikk ma fi nga ñaanal ma pour ma am mbooloo ndax mbooloo ma topp xam nga lu ma yëkkil Seex bu ni ko déedéet mu ni ko looloo ma yëkkati mooy deret ji may dégg te mu wér ma ni ci nga bokk muy dereti rasulullahi moo ma yitteel loolu ko Seydi Hadji Malick wax loolu ko Sëñ Tuubaa wax mu ni ko ki nga àndal sama dëkkaale Sëñ Tuubaa ne ko dama faa jaar Tiwaawan ne ko bu ñu wut yilimaan ak yàlla ju set wuta xam sa ndey ak sa baay mbaa nga xam say bokk wala nga xam lu baax Alaaji Malick yow mi ma bokkal ku jaarul ci yow mënuloo koo xam Njaasaan laa jëm kaay gu nga ma Njaasaan keroog Cheikh bu ne ko maa ngi door a sanc awma guma fi tool baadoola nag bu amul fu mu bayee mënu faa dëkk Sëñ Tuubaa ne ko foo ma joxoñ ci àll bi ma gor ko mu joxoñ ko Baaliga mu sant ko Cheikh Ibrahima Fall mu gor Baaliga muy première toolu Seex Bu Kunta pour ma wax la ni gaa ñi fi nekkoon wujjewuñu woon gaa ñi fi nekkoon wujjewuñu woon ndax Seydi Hadji Malick am na lu ko yàlla dénkoon képp ku bëgg a rëcc ba dajeek yàlla doo tiit doo jaaxle dugg àjjana faaw nga xam buntu kër Seydi Hadji Malick képp koo xam ni am nga soxla tiit ci jaaxle ak jafe-jafe bëgg mu faju jooni foog nga xam kan mooy Mouhamadul Mbakki yu ku mës a gis yonent bi nag te gisoon ko yittil la te dajewu leen jamono koo dajel ku jóge ci Seex bu Muhammad boo waa